Assalamualaikum YouTube tey nag ñu indi la mbir mu am solo mbir mu am njëriñ képp koo xam ni bëgg ngaa ubbeeku am ak ubbeeku gu gaaw lool ba yéem la teewlu vidéo bi ndax tey indi naa la ci mbir mu xam ne am na njëriñ am na solo waaw mu doon nag benn vidéo ñaari secret waaw képp koo xam ne rek teewlu na ko bëgg ci wàllum wërsëg gis ci loo xam ne daf ko yéem lool na jëfandikoo sek doon na loo xam ni tey ko xamul da koy xeeb. waaw moom amul xaaral ma ñëw gone gi dafay ñëw expliquer problème ma ne ko saa ay mu ne ma naam ma ne ko demal nga bind nangam boo ko bindee nga boole ko xorom sa ngoo nga xool foofu moom amul kenn koo xam ne dana ko def te ubbeekul waaw moom mën nga ko jox nit mu ciy nangam moom amul xaaral ma ñëw moom da ngay def tey gi suba dama ko defati ko lu ma lekk xaalis la lu ma defal saa bopp la kon doo ko jox nit te gisu ci résultat kon kii képp koo xam ne rek bëgg na dara na ko teewlu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ kon ñu àgg ci salaamaaleykum YouTube ginnaaw bañ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di leen wax ni bés bu nekk ak saa su nekk lépp loo xam ni mën naa jariñ kenn ku nekk danañ ko fi indi ñëpp jariñ ñi ci di wax nag ñi nga xam ni tey dañoo bees ci chaîne bi ñu abonné like vidéo bi partager ko ñëpp mën see jot ñi nga xam ni yàgg nañ ci chaîne bi ñu ngi leen di wax dee leen partager vidéo yi ndax am na ci njariñ te am na ci solo te di laaj seen question ci commentaire yi ndax dana tax ñu gën a xam yan vidéo ngeen gën a soxla bu ñu nekkee ci commentaire yi bu weesoo loolu tey dañ leen a indil mbir mu am njariñ am solo lool ci wàllum risque mooy wërsëg képp koo xam ne rek bëgg na am wërsëg woo xam ne day am njariñ am solo lool wala nga bëgg kaaraange gu dëgër këj waaw moom doo def vidéo bi te moom doo gis kaaraange moom ku la laal yàqu képp koo xam ne nee na mën naa téye sa wërsëg sañ ngaa dóor sa loxo si table ne ko wax ko moom mënul ne waaw ngeen jéggal ma ci wax képp koo xam ne nee na mën na téye sa wërsëg mënul am waaw moom danga koy def sa wërsëg nga ubbeeku gis ci yow ak ubbeeku gu rëy lool waaw gone gi dafay ñëw expliquer ne ma dama ubbi ak soo waaye moom mënuma ci am lu bari ma ne ko demal nangam laa koy liggéey boo bëggee mu ne ma yoruma ko ma ne ko kon demal nga bind aaye nangam saar nangam astafirullah ma ne ko demal nga bind saar nangam moom mu toog fi man xam naa nit boo xoolee bëtam xam ni kii la nga ko wax nii doyu ko waaw ma ne ko gis nga man lii laata ma koo def jamono jooju maa ngi yanu waaw xam nga xen moo gën a métti mooy di dem ci marché yi di nit jënd ab jënam nga yanuwul ko ba mu noppi su paree mu yëkkati ñeen fukk wala ñaar fukk wala fukki dërëm fay la xanaa liggéey booboo gën a métti wala wër suba ba ngoon jot di jaay poudre mbóot ma ne ko jamono jooju loolu laa doon liggéey waaye lii doo ko def te di dund ci ak ñàkk moom munu ne waaw yow fu la nit ñi kës rek moom nii rek dañ lay buux rek ndax yàlla nekk sa ginnaaw te yàlla moo am ki am nag bu nekkee sa ginnaaw doo ñàkk dara moo tax man bañ ma ko joxee toog xaaruma demal ma ñëw waaw dama toog jëngu ko def ko waaw jigéen ñeeg góor ñi nag ku mënti bind ànd seeg yàqin rek te jëlee ko ci vidéo bi ndax kala ko jox yéene gi mu ànd ak waaw moo tax képp koo xam ne jëlee na fi dara rek bu ko bindee muy góor di jigéen day moom résultat moom si saa si la waaw résultat bi moom si saa si la ndaxte koo mënti doon la waaw koo mënti doon la waaw tey liñ leen indil moo di alam nashara alam tara kayfa astafirullah xam nga alam nashara la gaa yi gën a miin ci ubbeeku alam tara moom gaa yi waxuñ ci dara alam tara kayfa moom ngay bind waaw bu mu jeex bu la neexee nga tomb ko maas ko nag man nag damaa tomb rek alam tara kayfa la rab ko bi xas saar bii dafa doon saar boo xam ne ni mu mënee ubbi noonu la mënee kaar waaw moom ngay bind ba mu jeex boo bindee alam tara kayfa ba mu jeex nga wut xorom waaw mu ne moom doo ko def di xaaral mu ñëw nga wut xorom su bari waaw loo xam ne toll naa ngëpp nga daal di koy def sag ndab waaw boo ko defee si ndab li ba noppi nga daal di ci sotti ndox waaw boo ci sottee ndox ba noppi nga togg ko léegi nii nga ko ci bàyyee teg ko ci taal bi ba mu dem ba commencé bax nga tegg ko teg ko ba mu sedd nga daal di koy jël def ko sa ndabu sangat daa xaw a guddi te yaram bi mënatut nelaw rek jamono ji la te lu dul loolu ma toggal la ko ngi gis
waaw xam ni sangu rek ka ciy des waaw te buñ mënoon it sangu nga gis ñu def ko waaw léegi bu ko defee nga daal di jël ndox mi taxaw fu dëgër këcc comme boo amul fu dëgër suuf rek nga am nga dem uti ji birig plein muy birig urdu waaw bu mu juumul moom la ko gaay di wax mooy birig yu dëgër këccee rek nga wut ko nga taxaw si birig boobu sangoo ko boo amoon xeeri géej yu ñuul yi nag moo gënati waaw boo ko ñàkkee ba ñàkk nga doo di ut ab matt ëkk waaw gu dëgër këkk waaw nga taxaw fa rek sangoo ko waaw mu ëkk ak wëri njëriñ xam naa nag ay fan yi néew dina ci ñëw tey loolu lañ leen indi loolu mu doon mbir mu am solo mbir mu am njëriñ ci wàllu ubbeekoo am kaaraange moom kenn du ko def te amoo ñaari da ngay am ubbeekoo am kaaraange waaw kon tey loolu lañ leen indi loolu di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yi am njëriñ yu am solo jërëjëf mucc ak mos